jullit ci mbokku taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka ci ndigal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalif général kullu murid Baye Djibi Diouf di chef de village bu Kër Thiaf Baye Mbaye Say Diouf ca Kër Thiaf Baye Moussa Ndaxte Diouf di imam ratib bu Kër Thiaf Baye Djibi Abi Diouf ca Kër Thiaf imam Daouda Pouy di imam ratib bu Toubatul ak mboolem ñi dëkkee Kër Thiaf gépp waa daahira Muxaddamatul Amda bu Toubatul Kër Thiaf ñoom ñoo leen di yëgal te di leen woo ci seen bésu xasida bi nga xam ne dinañ ko taxawal buñ tabaskee ba ci suba ga lañ koy amal yemook alxemes ci Toubatul Kër Thiaf ci penc ma janoog jumaa ji bés boobu nag ren nee na ñu ngi ko dara jaale Serigne Mamour Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Abdou Khafour Mbacke gi nekk ci Toubatul invité d'honneur yi nag Serigne Madi Sylla di xalifa Serigne ci la tafsir Serigne Ndiaga Sylla di imam bu Daaru Salaam Serigne Ndiaga Diouf Serigne Bassirou Diouf monsieur Daouda Tine di maire commune bu Toubatul honorable député Sokhna Fat Sène monsieur Ahmed Dieye di président mouvement Toubatul Ma Fierté monsieur Abdou Yamou Diouf chargé de mission à la présidence monsieur Fallou Faye di promoteur Séni Camara Diouf mi jiite Toubatul ci kanam bés boobu nag programme bi nii lay tëddee bu ñu xëyee 8h dinañ fa amal njàngum alxuraan 9h ñu tàmbali njàngum xasida yi daayira yu fasantikoo yëpp fay rot si dinañ ci barkeelu buñ demee ba 16h nag ca la ñuy amal cérémonie officielle bi dinañ fa amal conférence bu mag conférencier bi mooy Oustaz Ousmane Pouy thème bi mu fa fas yéenee waxtaane nag mooy Serigne Touba ak xasida yi lu jëm ci wàllu njàngum xasida yi nag daayira yu fasantikoo ya fay rot si ñoom ñoo koy taxawee ak waa daayira Miftaaxul Bisri bu xombal ña koy jeexal nag mooy Serigne Assane Pouy ak Serigne Bassirou Diouf alkiram kon mbokku jullit ci mbokku taalibe yi woote baa ngoog mboolem waa daahira Muxaddamatul Amda bu Toubatul Kër Thiaf ñoom ñoo leen di yëgal te di leen woo ci seen bésub xasida bi nga xam ne dinañ ko amal buñ tabaskee ba ci suba ga yemook alxames ci Toubatul Kër Thiaf ci penc mi janoog jumaa ji ñu ciy woo mboolem jullit ak mbokku taalibe yëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bés bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه